أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. tey nag dañuy waxtaanee sunnay fajar maanaam ñaar rakkay fajar incha allah moom lañ fas yéene waxtaane tey. atteem mooy comme attey 8 heures maanaam sunna bu dëgër la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko digle na ko moo tax suñ ne ñaar rakkay fajar ndax farata la nga ne déedéet, ndax naafila bu simple la nga ne déedéet, sunna bu dëgër la paase na sunna bu oyof te eggul ci farata lu am solo la. kon ñaar rakkay fajar kuy jullit ñu ngi koy xaar ci moom. ban waxtu lañ ko war a julli mooy fi ñu nee fajar ji fenk na ak fi ñuy jullee suba. mu mel ni suñ ko doon résumé mooy fi ñuy salaatoo suñ salaatoo foofu la ñuy jullee ñaar rakkay fajar. kon ñaar rakkay fajar suñ demee nga dégg ñu ne salaatu nañ jógal nga def sa ñaar rakkay fajar. bu la neexee nga defee ko sa kër dégg salaatu bi daal di julli sa ñaar rakkay fajar ñëw ci jàkka ji. kon waxtu woowu la diggante bi fajar jotee ak biñ koy julli. léegi foofu wuute na ak 8 heures wuute na ak 8 heures ndax moom suñu xasee julli fajar dootoo ko fay foog jant bi génn. su jant bi demee ba génn nag danga koy fay ndax su fekkee 8 heures la suñu xasee ba julli fajar dootoo ko fayati jeex na. fajar 8 heures moom soo ko deful ba julli fajar ba pare jeex na wàcc na la. waaye ñaar rakkay fajar nag suñ ñëwee ñu jullee fajar ba pare amatoo droit julli ko ndax foofu suñ jullee suba ci masabu Maalik ba jant bi di fenk dañoo tere ko fa naafila moo tax foofu doo ko def. waaye su jant bi génnee lu tolloog nag xeej wala lu tolloog 1 mètre ak tuuti rek danga koy fay. foofu la uute ak 8 heures 8 heures doo ko fayati soo jullee fajar waaye moom soo jullee fajar ba noppi nag te defoo ko woon léegi su jant bi génnee danga koy fay. fayam nag dem na ba tusubaar dem na ba ñuy waaj a noddu tusubaar wala ñu noddu tusubaar ci lay doog a jeex. maanaam julli woo woon démb ñaar rakkay fajar ndax da nga nelawoon da nga nelawaatoon fàtte ko wala bokk da nga ko fàtte woon ba julli fajar ba pare soo xëyee suba teel bay ndékki ba pare balaa ngaa dem liggéey wala balaa ngaa dem école wala balaa ngaa dem atelier da ngay julli ñaar rakkay fajar. su fekkee jant bi génn na mën nga ko fay nag ba 9 heures ba 10 heures mooy ba 10 heures ba 11 heures ba midi su dee Sénégal ba 1 heure mën nga foofu fàtti ko ñaar rakkay fajar mën nga ko fay. waaye nag suñu xasee ba noddu tisbaar foofu lay doog a jeexe. su ko defee ñaar rakkay fajar nañ lañ koy jullee ñaar rakk yu oyof lay doon yoo xam ni du diis. moo tax jële nañ ci suñu yaay Aïcha moo ne ni yonent bi daal lim seetlu moo di dafa mel ni Faatiha kese da ci doon jàng ndax dina gàtt boo xam ne gaaw boo xam ni foofu mënu faa jàng Faatiha ak saar. moo tax masabu Maalik biñ ñëwee ñu ni kon julli fajar premier rakk bi Faatiha kese lay doon ñaareelu rakk bi Faatiha kese lay doon mi ngo ñoom foofu lañ ci am. waaye am na ñeneen boroom xam-xam yoo xam ni indi nañ yeneen xadis nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci jàng saar doon na jàng Faatiha teg ci xul yaa kaafiruun ci ràkk bu njëkk bi
defaat fatiha def qul huwallahu ahad ci rakka ñaareel bi kooku it ñëw na waaye masabu Malik ñoom li nga xam ne moom lañ jàpp mooy fatiha kese nga ciy def mi nga kon loolu moo nekk ñaari rakkay fajar kon ñaari rakkay fajar dañ naan sunna bu dëgër la dañ naan waxtoom mu ngi ci diggante bi fajar jotee ak bi ñuy julli diggante boobu su fekkee diggante boobu raw na la mën nga ko fay ba tusbaar waaye mi ngi commencé ci mënoo ko fay ci bi nga jullee suba ndax foofu dañoo tere ko fa naafila su fekkee da nga ko fàtte woon wala nga neloon bàyyi ko fa kooku da ngay wuti ba jant bi génn ba taxaw ci nga koy doog a fay boobu nag continuer na ba tusbaar jot fa la ñaar rakkee fajar di doog a jeexe nga xam ne dootoo ko fayati naka lañ koy defee ñaar rakk yu oyof lay doon masabu Maalik nee na ñaar faatiha rek ngay jàng ci ñaar rakk yi toog waaye am na yeneen riwaaya yoo xam ni nee nañ da ngay jàng faatiha ak xul yaa kaafiruun ci ba njëkk bi bu ñaare bi nga jàng faatiha ak xul wallaahu ahad su ko defee ma ñëw leeral si tuuti dama ni sunna bu dëgër la lan moo tax mu nekk sunna dañoo jël ci suñu yaay Aïcha radiallahu taala anhu mu ni ñaari yonent bi def ni ñaari rakkay fajar yooyu ku ko julli moo gën àddina ak li ci biiram nee na yonent bi da ko daan def te yonent bi nee na ku yàlla may ba nga fajar jot ñooñu salaatu nga jóg def si ñaari rakkay fajar yonent bi salaatu nee na moo gën àddina ak li ci biiram waaw loolu nag waxin la yonent bi su ne moo gën àddina ak li ci biiram nde àddina ak li ci biiram yaatu na doomu aadama yi li ñuy daw yëpp muy pour am àddina rek ak li ci biir àddina su ko defee ñaar rakk fajar yu ñu xeeb nii yonent bi nee na waxul sax ni mook àddina ak li ci biiram ñoo tolloo waaye moo gën àddina ak li ci biiram kon ku nekk kon war nañ jaxlef ba fexe bay ewu balaa ñoo julli fajar nga julli si ñaar rakkee fajar ndax bis bu nekk nga am àddina ak li ci biiram nga am lu gën àddina ak li ci biiram kooku suñu yaay Aïcha moo ko wax soxna yonent bi suñu yaay Xafsa moom itam soxna yonent bi la nee na kaana nabi yusalli rakaatayil fajr qabla subh fi beyti nee na yonent bi mi ngi doon defee ñaar rakkee fajaram ci sama néeg bii Xafsa ma wax la soxnaam mu ne waaye yu xafifhuma jiddan daf leen daan gàttal daf leen daan oyofal lool maanaam daal jàng bu gaaw la koy jàng bu oyof ñu ngokk kon li muy tegtale mooy ndekete mën nga ko defe sa biir kër doog a ñëw ci jàkk ji mën nga ko defe sa biir néeg doog a ñëw ci jàkk ji su njaay Aïcha mi ngi ñëw di feddliwaat mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal daan na ko def ci biir néegam balaa dem ca jàkk ja nee na waaye lim seetlu lañ fay jàng daal gàtt na gàtt boo xam ne mënul paase fatiha suñu yaay Aïcha nee na lim gis daal mooy lu tolloog fatiha daal loolu lay tollool daan na oyof lool mu ne kaana qiyaamu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi rak'atayn qabla salaati alfajri alfarida nee na yonent bi nekkoon na su daan jóg pour julli ñaar rakkay fajar googu balaa fajar gi nga xam ne mooy bi ñu farataal qadra ma yuqra'u fatiha alkitab mi ngi tolloog lu tolloog nit koo xam ni fatiha rek dafa jàng moo tax mu njort ni yonent bi fatiha rek dafa doon jàng moo tax maliki yoone yi basa bu malik ñoom nee nañ kon julli fajar soo jógee di ko def defal rek fatiha rakk bu njëkk bi fatiha kese rakk bu ñaareel bi fatiha kese waaye teewul am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ni ñoom nee nañ yonent bi daana jàng fatiha ak saar bi mooy xul fatiha ak xul yal kaafiroon ak fatiha ak xul wallaahu ahad te daf leen daan wax ndànk kon julli fajar dañu koy wax ndànk kenn du ko wax ci kaw kon loolu mooy li nga xamee ni moo aju ci ñaari rakkay fajar soo defee ñaari rakkay fajar ba noppi nag am na ñaan boo xam ne bëgg nañ ko bi ma gëstoo ci téere yi nag ñaan yi dañoo bëri lool waaye jël naa bu gàtt bu siiw mooy soo jullee fajar ba noppi danga naan
allahu lazi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi ñetti yoon foo jullee fajar ba pare rek nga ne allahu lazi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi allahu lazi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi allahu lazi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi kooku bokk na ci li nga xam ne joxoñ nañ ni su yonent bi julloon fajar ba pare loolu la doon ñaan kon lii moo nekkoon tey dars bi moo nekkoon leçon bi tey moo nekkoon ci jullit fajar nga xam ni am na solo waaye soo jëlee loolu mooy li ci ëpp solo am nga ko kon fii la ñuy am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu